auzubillahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wërsëg wu tëju wërsëg wu ñëwatul wërsëg woo xam ne borom dafa yow mi nga xam ne da nga doon am gis ne sa am mi ngi wàññeeku yow mi nga xam ne dangaa amoon gis ne dem na ba benn jamono amatoo dara yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe moo xam nga nekk bitim réew te sa wërsëg ubbeeku woon lool nga jékki-jékki sa buntu yëpp tëju loo laal mu jafe loo yëkkati mu dis gann ku la ci bëgg a jàppale sax mujj xaddi secret bi pour yow la. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaana yàlla di leen wax ne yéen ci seen bi di coranique les grands secrets ñu fi séddoo ak yéen ci secret alxuraan yi nga xam ne dana yombal dunu doomu aadama te yéwénal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot comme niñ koy waxee ci leeral wala itam ci yeneen vidéo yoo xam ne yàgg nañ koo dugal nga bëgg ci ay leeral mën nga ñëw oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 di wax ne tey jii li waraloon tey vidéo bi dañoo ñëwoon ak yéen indil leen li nga xam ne mooy jeexantali coono buñ koy wax dafa aju ci ñett coono bi nga xam ne yow wàllu sonn la nga liggéey sonn coono bi nga xam ne doomu aadama moo la ko teg maanaam def ak coono bi nga xam ne ci wàllu poos la te jamono jii bëri na lool luy nit di am jafe-jafe di am coono ci wàllu am ndax am dafa nekk loo xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk ngir dund rawatina boo ko amoon dem ba amatoo wala boo ko amoon dem ba muy wàññeeku ndax ki la wagi woon dana la mujj ñeme ki la ñebe woon dootu la faaleeti ki la doon xoolee bët dootu la lijjanti ki daan am yëgal la dootu la ko wax ndax am moo mel noonu donc ne doomu aadama yi dañoo bon wala dañoo mel nenn moo tax ñuy def loolu waaye doomu aadama la yàlla bindee noonu nit bu amee li nga xam ne moom la ko nit ñi di xoolee bokkut ak bu ñàkkee fi mu ne nii nag bëri na ñoo xam ne seen am mi ngi wàññeeku te xamuñ lu ko waral da ngay gis koo xam ne commerçant la daan def lu nekk ngir lum def rek mu am lum def rek yàlla def ci barke lum jënd balaa yegsi day yegsi livré ko ndax bu yegsi mu jaar léegi-léeg nga gis koo xam ne moodu la boo xam ne ñeenti at juróomi at juróom-benni at yi nga xam ne moom la njëkk a def bitim réew réalisé ne si loo xam ne kii def fukki at réalisé wu ko waaye dafay jékki-jékki gis ne amam buntam yëpp dafay tëj dëgër këcc loolu nag lu koy waral yii mën na ko waral def mën na ko waral ndax da ngeen a bàyyi seen bopp lool moo tax képp ku leen bëgg a yàqal rek dana ci am ndam téeméer rek nit mën na cee yàq nit ñaareel ba itam mooy léegoo-léeg nga takk jigéen joo xam ne daf laa jigut maanaam jigéen goo xam ne wala nga am borom kër boo xam ne seen wërsëg yi dëppoo wut loolu itam dafay faral di indi wërsëg gu arrêté jékki-jékki rek arrêté am na ci nu muy demee daf lay booleeg ay jafe-jafe police yoo xam ne maanaam moo xamoon nga jël alali jàmbur di ko liggéeyee mu jékki-jékki alal gi yëpp saaw dafay faral di am secret bi ñu leen indil nag comme ni ngeen ko gisee cangaay goo xam ne ñaari cangat la benn bi ni ñu ko liggéey ci alwaduudu benn bi ñu ngi ko liggéey ci li nga xam ne maanaam moom mooy Fatiha baadu kullu aaya wa indi yaakaadu comme ni ngeen ko gisee ñaari cangat yi ñooy ànd nga sangoo ko lu toll ci juróom-ñaari fan yi da nga koy sangoo guddi ak bëccëg waaye nag doo ko sangoo naaj bu tàng laata naaj bu tàng nga koy sangoo gannaaw boo defee loolu ba noppi incha allahu rabbi da ngay ut liibaru mboq nga def ko ñaari xaaj muy ñaari genwaal liibar boo noppee itam nga ut gerte kemb comme ni ngeen ko gisee noonu nga boole ko ak moom nga def ko nga ut benn takk gerte kemb boo noppee nga ut genwaal liibari ceeb boo noppee nga ut lu toll ci ñetti pièces yi ñaar fukk boo ko amee wa ilaa nga ut ñetti pièces dëkk ba nga nekk seen xaalis boo amee loolu ba noppi incha allahu diir bi ngay sangoo garab yi juróom-ñaari fan yooyu da ngay fexe bay fanaanoo ceeb boobu ak li nga xam ne maanaam moom mooy gerte gi ak li nga xam ne maanaam moom mooy mboq mi ak ñetti pièces yi ñaar fukk yooyu wala ñetti pièces dëkk boo mënti nekk boo ko sangoo ba juróom-ñaari fan yi jeex da nga koy saraxe nga sarax ko koo xam ne dara manqué wut ci moom
waaye nag na nga fexe ba sarax ko koo xam ne du la gàntu ndax bu la gàntoo rek jeex na képp ku ko def incha allahu rabbi yàlla dana ubbi sa mbooleem buntu wërsëg lépp lu tëju woon yàlla dana ci def barke incha allah ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñu ngi leen di ñaan yàlla may ñu dégg may ñu topp yàlla musal leen yàlla aar ñu sàmm ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu